salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah. ñuy rafetlu émission bi fi jàll xam naa ne dinañ si ñëwaat incha allah rabbi ñëwaat ci ndax comme ni nga ko waxee rek wërsëg bi nga xam ne moom moo nekk ci jigéen ñi ak ku nekk sooy wuti jabar ni ngay fekkee xale bu jigéen bi nu muy toogee ak suy dem ak suy dugg su amee wërsëg incha allah rek xam naa ne ci beneen émission dina ci ñëw gën ci yaatal ndax bi topp ni dañ ci xaw a cos tuuti rek te gars yi ñu koy laajaat. ñuy wax ne adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aline Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni mu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu leen di wax rek soo la ñuy jotoo si soo la ñu woowee téléphone jotoo mun ngeen envoyé message si WhatsApp bi ñeen numéro yi bu ci munti nekk rek dinañ leen tontu tey sëñ bi ñu bëggoon laaj rek ki nga xam ne dafay daanu ñu koy wax épilepsie. waaw wàllum épilepsie ndeysaan bëri na nag mag ñi yuñ ko daan faje am na ci goo xam ni ci poftane lañ koy def buñ ko ci defee daal di koy wër nag mu taf bopp bi dina am nag benn bu ma ci may boobu képp laa ci may. waaw da ngay fexe nga wut juróom-ñaari xobu poftane xob bu nekk nga bind ci tabbati yadaa ba mu jeex waaye kenn du ko tomb kenn du ko maas. nga takk ko mu wër ci bopp bi waaye liñ koy takkee mooy reenu caxat mooy buumu caxat moom nga koy takkee dégg nga moom nga koy takkee ci bopp bi boo ko takkee ab diir mag ñi nag dañ ne ab diir nga doon di ko tekki bés yi ci gën nag mooy altine ak alxamis nga defal ko kookee dana dindi crise épilepsie te képp ku ko def doo dof. soo dund gi moom mën nga am feebar yëpp waaye feebaru ndof moom yàlla musal na la ci dégg nga bu commencé nag am problème mu dof ndànk di reetaan di jeg saay rek di reetaan wala di jeg saay di wax ak ay nit kenn gisul ñi muy wax ak mu def loolu dina deñ léegi mu bàyyi ko te loolu dafa bëri léegi si jamono léegi gis xale bu ndaw di jeg saay di wax ak ay ñoo xam ne doo xam ku muy wax dégg nga bokkul ak nag xale tuutàng moom noonu la ko yàlla bindee dafay gis bokkul waaye da nga gis koo xam ne amagul 20 ans ay 17 ans 16 ans jeg saay rek bàyyi leen li ngeen def nangam ak nangam di yuux dégg nga amoon naa ci benn kaaw xale bu jour biñ ko fi sangatee rek da nga gis mu arrêté ko. dégg nga kon yooyee ñàkk gàllaji dana ko def waaye waajur bu sàggane dana ko def kon yooyu na ci ñëpp góorgóorlu na ko ñëpp def ndax baax na ci te it dama lay jox it ay causes yoo xam ne tey mën na koo jur bi ci njëkk ci wàllum crise épilepsie bi ci njëkk am na ci boo xam ne day wàlle am na ñoo xam ne judduwaale wuñ ko doon nuñ ko waaye dañ leen ko wàll am na ci boo xam ne nit buy crise day yuut moo tax lépp du hôpital. waaw da nga yóbbu faan ak yóbbu foo xam yëpp du arrêté te docteur bu ci sàggan ba yuut yooyu dal yow pare nga da ngay crise ni moom waaw amul demal ma ñu xam naa ci sama benn gone ci la ko jëlee. crise épilepsie benn gone moo doon crise ab simbu gaynde am fa gone ga di crise moom mu ndeysaan mbaaxam dal ko mu jël gone gi fob ko ndeysaan yóbbu ko fi mu ko fobee noonu la daanu. doon ko ci ndeyam doon ko ci baayam ku baax la ci la daanu ba tey jii day crise waaw kër ga ñu dëkkoon mës na taa ndox mu nar fa mu crise ba naroon na gaañu foofu gaañu yu metti ndeysaan ko yàlla na ko yàlla saafara waaye nag léegi ma ngi am tan ndànk dégg nga kon yooyee ak mbaax mën na la caa dal ni di crise nga yërëm ko jàpp ko mu dal la boo ko jàppee moytul jàpp gémmiñ ga côté gémmiñ ga moom bàyyi ko jàppal ci yaram bi nga fexe koo dimb bokkul ak crise bi nga xam ne nag lu mel ni ay tétanos man mii daloon na ma bu may crise yu metti ba may gone nekk gone dégg nga crise yu metti la lay def moom tétanos yi da koy def léeg-léeg xale bi mën na daan di crise yu metti yóbbul hôpital ñu xool ba xam amul góom wala dara ndax tétanos mën na koo def crise yi mën na ko jàpp crise boo xam ne dafay commencé moom ci boppam si xale ci accident bu mu amee wala gaañu bu mu amee. amoon naa ci kenn koo xam ne kaala woon da doon football ñu dóor ko gojaas yi mooy yi gars yi di sot. waaw crampon yi. waaw crampon. bañ ko dóoree mu gaañu ci bopp. dégg nga ba mu gaañoo ci bopp affaire boobu di ko crise doon.
dégg nga di ko def crise bu metti ma joxoon ko garab mu arrêté jabar ji ñëw expliqué ma ne ko kon nag lii moom gaañu blessure la mënu koo kii waaye nag foofu nag xam naa fa njëriñu baate ndax fi nga ko joxe du ko def waaye ba ñu tekkee téere bi la daanu te moonte blessure la loolu baati waru ko caa faj waaye yàlla moo ma ci defaloon soto la noonu rek dégg nga kon loolee na ci nit ñi góorgóorlu bu baax épilepsie moom yooyu kon yi koy causé dafa bari waaw dégg nga du benn mbir kase moo koy causé yi koy causé yàmbaay dana ko def tux mu bari dana ko def am na beneen dorog bu tubaab yi di dorogewu di ko fóon mooy seen kii boobu noonu muy dorog bu cocaïne boobu dana indi cause yu bari cause épilepsie moo ci gën a gaaw waaw dégg nga te dafay dem ba commencé tubaab moo tax bu ma gisee gars yi naan non ñun ñoo gëm affaire sëñ tubaab do ma ne cey yéen a ngi fonto tubaab yaa ngi dee ci rab yeeg nangam ak nangam ñi gën a dëgër bopp ciy dund waaw yow nag dëgëroo bopp jugal sa bopp waaw dégg nga jugal sa bopp mu mën a dëgër kon loolu na ci nit ñi gën a góorgóorlu incha allah dégg nga di sangu di ñaanlu te di moytandiku yu bari dëgg la nit ki daanu rek nga xamoo kilis nu mu kilisoo xamoo ko ca maam Aadama ak Awa nga daw jàpp ko dégg nga yaa nga xam ne moo ci génne te du nit kuy daanu na ko teel a faj waaye da ngay gis ndaysaan ñëw ci sëriñ moom mu daaneel ko gën a yokk affaire am na daaneel boo xam ne mag ñi dañ koo dàq daaneel boo xam ne daaneelu xàmbu la rek daaneelu ndëpp la te léegi moo bëri si jamono daaneel jinne muy tëbaka dal wala di wax loolu moo bëri léegi si jamono bokkul ak daaneel bi mag ñi daan def dañuy jàng dara tufli ko def ko ci nopp bi wala ñu tufli ko daal di koy raay ci kanam gi wala ñu téye bopp bi ñaan buñ ko defee rek da nga gis mu siggi jóg dégg nga waaw moom boo ne ko woon daanu na mu weddi ko waaw am ñoo xam ne nag mbiri gàllaaj gu ñu takk moo leen di kilisoo lu mel ni tul gu am yësi man yoroon naa tul yaasin koo xam daa foor lool saa yi seex bi yenn tul yi sax wala ko nit war ko di takk yii waaye nag moom dafa amoon nit benn jikko tey jii nii boo meree dëgg waroo di jege loo xam ne dafa doon weñ dalay xabtal nga dóor ko sa bopp ay paaka wala jaasi ni jege la nga mer boo koy jël di ko dóor sa bopp sax doo ko tey waaw wala nga ne ko ciix jël paaka bi ciix dagg sa bopp matt rek damm mu dagg ci nga dóor ko bala dégg nga te boo ko defee paakab jàmbur da nga am problème de jël paakab jàmbur lem ko te mu cey léegi dag ko fay de dégg nga kon te tul day nit waaw ba ku ci tul moom yenn tul yi damm paaka bu 1000 francs kaso ba ngay dee kaso ba ngay dee ndax gars yi danañ la ko fayee ko doo ko am te tul da lay tëj ba nga xam ne da ngaa tëj weew waaw boo gisee man sama classe gi sawaruñ ci xam nañ ni du ku ko takk doo bari le ci di gis nga ni sa det di dëgëre say mbir noonu lay dëgëre waaw say mbir noonu la dëgëre am na suñu benn gone amoon na benn nijaayam dafa tul ba nii bu agsi woon nii toog ci xew 16 weñ nekk fa mu toog ci 16 bi bu meree 16 bi kay day lemu àggu suuf waaw waaye ba ni muy deewee dañ ko yor amul jabar amul doom waaw man mii rek sama baay waaye dañ daan tul ba dama daa jekk comme paa bi nii tey am na benn jour mu wàccee ma dispensaire Yëmbal ma waroon a pikiiru ci dispensaire ndax man ndoxum siti moom mës a nekk sama feebar ma war faa pikiir ba ma ñëwee si dispensaire bi ki ma daan pikiir bala tudd ba pikiir bu mu jël bu ba seere pikiir bi day lemu mu jëlaat bés pikiir ba lemu mu jëlaat bés pikiir ba lemu lu yéem laa la yor pikiir bu mu jël pikiir ba day lemu ndax paa bi li ma ko teg loxo rek mu wàccee ma ci oto nga xool li mag ji seen gàllaay ji duy garaawee sa maam bañ na ko ba bañ koy bët mu laser nee nañ lañ ko bëttee France ndax der bu dëgër loo ko bés pikiir bi teex alxuraan bu wér lañ koy defee te bu jàppee sama maam dafa mënoon ci tul waaw moo tax luñ la ci defalaan bu xasee jàpp na waaw buñ la ci xasee dafa am na ci boo xam ni tey bu ma ko defee nit laa koy liggéeyee dégg nga bu ko lekkee jeex na kenn mënatul bëtt der boobu na tëdd dina la boo ko doon cori jaasi du tax mu bëtt dégg nga am boo xam ne da koy takk
takk bi nag moo gën a wóor. waaw ndax boo tulee ñu war laa piquer wala war a sampal la kii noonu tudd. butéel prévision. oui prévision. mënuñu ñu war la koo sampal waaw. nga tul da ngay dee. dégg nga tul accidenté ndax tul mën nga tul lépp wa sëf ba mu des béton. bett kii nu mu tuddee goudron. accidenté daanu deret ju bari. waaw deret ju bari këpp. camion bu la mbëkk. waaw. camion waaw tul moom mënul tul loo xam day dal. waaw non loolu amul ŋat daanu moo ci am. te ŋat daanu moo doon gàllaaj gu doy waar. tey bu nit ki yëkkatee jaasi buy dóor. balaa moo agsi bu xàccee rek day daanu. bu daanoo nga jël sa baaraam bi dugal ko ci taat bi. waaw mu ngelawal mën a jug. waaye lu ko mooy du jug. gàllaaj gu bon la. mu ngi fekk de yaa ngi fii. waaw. waaw yal na yàlla barkeel. amiin. loolu lu tax mag ñi bugguñ ko di def nit mën na la di bëgg a sàcc. nga dàqi ko di ko dóor yet xàcc yow mi ku ba nar a dóor daanu. mu bàyyi la fa da ngay dee. te moonte ñaari naqar mënoo ko boole. waaw moo tax du gàllaaj yu ñuy wax. ci kaw. jërëjëf waaw. voilà yal na yàlla barkeel. amiin. ñu wax ñi di seetaan adresse bu ma ko kenn woo di ma ko laaj. waaw xam-xam baa ngi fi lépp a ngi fi. waaw doo ko waaw waaye ñi ci ëpp jubun. waaw. ci ëpp jubun te duñ la wax ni jubun. dëgg la waaw ku ma koy defal maa koy tànn. incha allah adresse bi moom moo nekk fële ci Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba ci jumaa ji mën nga ñëwoo ci ñaari numéro yi muy 78 287 25 44 benn bi mooy 77 853 67 95 boo ñu jotu sëñ bi directement mën ngaa jot ñaari soxna ñoom ñooy faral di yor téléphone ñoom ñooy jottali yóbbante yi sëñ bi lu ci mën di am rek sëñ bi moo leen di tontul boppam directement si seeni WhatsApp su fekkee dañ la war a déplacé wu ñëw ba fii rek dinañ leen wax ngeen ñëw soo leen ñëw ba si jumaa ji rek boo ñu woowee si ñaari numéro yi ma leen jox incha allah wala lu ci mën di am dinañ leen jël si di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam